حق البكاء على سادات أموات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp di leen ziyaar bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal itam mboolem yéen yim am liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa suñ boroom defal ko ci lu kaw njortam. ñuy ñaanal itam sunu sëriñ sunu jiit sunu wasila àdduna ak àllaaxira bu selli ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi moom itam ñu di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq ba mboolem yéen yim am ci liggéeyal ko boroomam ak liggéeyal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal ko xaadim rasul sunu boroom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd koog moom. su ko defee ñu di leen ndokkeel bu baax ci weer wi ñu nekk muy weer boo xam ne weer wu am solo la lool ci lislaam di weer wu am solo ci yoonu murid ndax dafa am bis bu màgg bis bu tedd boo xam ne daf cee am muy bisub màggalu Tuuba di bisub Sëriñ Tuuba di sunu bisub bopp muy bis boo xam ne li ngeen ko xamee li ko sabab rek mooy liggéey boo xam ne moom suñ sang bu tedd boobu di Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasulihi daf ko doon liggéeyal boroomam subhanahu wa taala doon ko itam liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom defal ko ca ndam lu kawe xéewal ak tawfiq yi ko ci suñ boroom defal nag bu bëgg ko bokk ak ñëpp ba tax moo wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la saa bu bis bi delsee rek na nga ci santale suñ boroom subhanahu wa taala dafa waxoon moom sëriñ bi ne sababu xëybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. dafa wax ne li sabab sama fàddu li sabab ma tukki dem ci géej gi mooy yàlla dafa namm ma am fa moom daraja ju kawe dafa namm itam ma ràmm sama ñoñ waaye itam dafa namm ma doon xaadim rasul te mooy liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bis boobu nga xam ne nag ci la génnoon doon liggéeyal boroomam te natt bi tàmbale woon a tegu ci kawam mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. loolu sëriñ bi di junju ci bi muy wax ne xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fi chehri safar. mu ne génn naa ci bisub gaaw maanaam ci bisub samedi bu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyal ko ñu tànn ki te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bis boobu nga xam ne nag ci la natt bi tàmbale woon a tegu ci kawam bis boobu mooy bis bi nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne suñ borom defal na ko tawfiq ba mu am ndam ci liggéey bi am ci ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala am ci ngërëmal sallallahu alayhi wa sallam. bis boobu mooy bis bi nga xam ne saa bu delsee rek suñ borom daf ko ci yokkal ay tawfiq yokkal ko ci ay xéwal defal ko ca ay bu màgg defal ko ca ay yokkute ci zahir ak ci baatin. moom nag sax ci njëlbeen gi cantik moo ko daan defal boppam waaye moom mu dem ba yëg ne moom rek mënta matal cant bi moo tax mu wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la rek saa bu bis bi delsee rek nang ma ci santale suñ boroom subhanahu wa taala. kon loolu mooy li nga xam ne moom moo sabab màggalu Tuuba muy loo xam ne nag
moom bisu màggalu Tuuba bu ñu bëggee xam nan lañ ko war a defee dana baax ñu xam tuuti ci sëriñ bi donte moom sëriñ bi mënuñoo xam léppam waaye ci la sant dara xam gi nga koy xam dana tax nga xam lim la sant ni nga koy defee ci moom ni mu ko bëggee. moo tax buñ bëggee defee màggal ni ko sëriñ bi bëggee dana baax ñu xam dara ci sëriñ bi ci ay bëgg-bëggam ak i bañam ak i bañ-bañam ci yi nga xam ne moom ci la nekkoon li nga xam ne moom la gërëm. Sëriñ Tuubaa nag ci mu xamale boppam dafa wax ne moom li mu doon rek mooy jaamu yàlla buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dafa wax ne darajati kawni abdallahi xadima abdi ibni abdillahi. mu ne man Sëriñ Tuubaa li sama daraja mooy nekk jib jaamub yàlla ak nekk di liggéeyal jaamub yàlla bi nga xam ne mooy Muhammad ibnu Abdullah mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dundam yëpp mi ngi ko jeexal ci jeex takk ci jaamu borom subhanahu wa taala ak jeex takk ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nekk gi nekkoon Abdullahi leer na nañ ndax jaamu na suñu borom di ko jaamu ba jaamu ko ca kawam ndox. loolu mooy julli ba mu julli woon ci géej ga te loolu moom moo ko mas a def. nekk gi mu nekkoon itam xaadim rasul joxoon léppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon ko liggéeyal loolu itam leer na nañ. liggéeyal na ko ci lislaam, liggéeyal na ko ci tasaare leeruk alquran, liggéeyal na ko ci leeral sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. liggéeyal na ko ci ay xasida yoo xam ne da ciy julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ay xasida yoo xam ne daf ciy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dafa wax ne salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maa tisaayi. at mu fukki weer la ak ñaar muy 12 mois. moom Sëriñ Tuubaa mu wax ne juróom benn weer yu njëkk yi daf ci julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne maanaam juróom benn weer yu njëkk yi mboolem xasida yu mu fi bind rek ay xasida yi salaatu ala nabi lay doon ay xasida yi julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yeneen juróom benn weer yi topp da ci tagg sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne mboolem xasida yu mu fay taalif rek ay xasida la yoo xam ne da ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon kooku at ñëpp jox na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne dundam gépp rek jeexal na ko ci bëgg boroomam ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal leen. wax na ne diiniya xubbullahi wa rasuli wa xubbi xisbihi wa nintu suuli. ne sama diina man Sëriñ Tuubaa mooy bëgg yàlla ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg kuréelam ba. te it man Sëriñ Tuubaa li ma doon laaj li ma doon sàkku gën ko wut suñu borom defal na ma ko. noonu mu bëggoon boromam bëgg sallallahu alayhi wa sallam lool doon leen liggéeyal noonu itam la fonkoon alquranul karim. moom sëriñ bi fu mu toll da daan jàng alquran ak di ko jàngul ak di ko bindul. lu ko waaye mosaan a jox ci hadiya dana la tegal ne waaye alquran rek lañ xamoon ne boo ko mosaan a jox sëriñ bi dina ko téy ci ñaari loxoom daal di koy fuun daf ko ci dënnam. bu fonkoon alquran la moom sëriñ bi. daan na faral di defarlu ay lalu jekk ñu defar ko ba mu baax bañ defe ne da ciy tëdd mu jël kaamilu alquran yi teg ci kaw lal yi di leen sotti parfum toog ci suuf di tagg alquran ak di ko way naan ko yaay kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabla kunta tabibi. yow téerab yàlla bi yaay sama soppe yaay sama xarit te yaay sama docteur man yow yaa may fekk. bu jeexoon tàkk la ci alquran wax na ne kanzil kitaaba wal xadis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab. mu ne man Sëriñ Tuubaa sama koom sama ndàmb sama trésor mooy alquran ak xadis ak teggin waaye du dajale xaalis ak wurus. waxit ne bi xidmatil kitaabi wal xadisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi. ci liggéeyal alquran ak xadis man Sëriñ Tuubaa loolu day ci laay sax te itam loolu mooy sama ndono. loolu mooy sama doon ku may doon ci loolu nga may doon waaye kenn du ma doon ci wurus. dafa daan digle fu mu toll ñuy fonk di jàng alquran. wax na sax ne kullu muridin bii yelusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin durizim. bépp murid bu aju ci man rek digal naa ko ne saxal di jàng alquran. wax na sax ne adim tilaawatan li zal kitaabi wala salaasatan min al ahzaabi.
mu ne bisu set rek da ngay saxal di jàng alquran donte bisu set ñetti isib rek ñetti isib dong ngay jàng. waxin woowu rek day wane ne moom sëriñ bi xeet na sax ñetti xisib kon ku fonkoon alquranul karim la. wax na sax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al quranu laa yansaahu mu ne képp ku bëgg a jege yàlla rek ngay jàng alquran te bu mu ko fàtte. kon sëriñ Tuuba noonu la meloon ci alquran. diggam ak lislaam it leer na nañ. daa wax ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu andal ilaahi wa bihi mujaddidu. diine ju dul diine lislaam rek sante su ko gërëmee su ko te diine jooju di diine lislaam man sëriñ Tuuba moom laa yeesal. waxet ni lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. ne man day maa ahmadu bi nga xam ne sama yéene moo yeesal sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon ci lii ma leeral rek danañ ci mën a xamee tuuti rek dara ci sëriñ Tuuba ndax lii ma leeral dana ci feeñ diggante sëriñ Tuuba ak boromam ak diggante sëriñ Tuuba ak sallallahu alayhi wa sallam ak diggante sëriñ Tuuba ak alquran ak diggante sëriñ Tuuba ak lislaam nga xam ne ci ñeenti yi nii danañ ci xamee tuuti rek kan mooy sëriñ Tuuba nga xam ne bu ñu sukkandiku ci ñeenti yi nga xam ne xam nañ diggam ak ñoom danañ ci xamee ne sëriñ Tuuba kat lu yàlla gërëm rek ci la nekk lépp lu yàlla gërëmut moom nekku ca. danañ xam ne sëriñ Tuuba léppam rek lislaam la lam waxoon ne banaytu taati bi itibaa bi zikri wa sunnati wal ijmaa. man sëriñ Tuuba sama topp yàlla sama jaamu yàlla maa ngi ko tabax ci alquran ak sunna ak li nga xam ne ci la borom xam-xam yi dëppoo. yoon wi nga xam ne itam ci la tegoon taalibe yi mooy rek yoonu liimaan ak lislaam ak lixsaan. fu mu toll di leen tuddloo yàlla di leen jàngaloo alquran di leen fonkloo juróomi ponk lislaam yi di leen fonkloo set ak laab di leen fonkloo tudd yàlla lu baree bare waaye itam daaw ci yem dafa daan wax ak ñoom di def ak ñoom ay tomb di leen fàttali. mën nañu joxe misaal ci tomb yooyu daa mos a toog ak taalibe yi ne leen na ngeen wàññi tëdd bi ndax kat bisa ngi ñëw de kum neex da nga tëdd kum naqari da nga tëdd. daal di bind ci suuf ñetti dara teg baaraamam ci dara ju njëkk ji daal ne yàlla mii di ko xam ci moom dara doo ko moo ci dara. jël baaraamam teg ci dara ju ñaaral bi daal ne àdduna mii di ko xam ci moom dara doo ko jëfal dara ndax dara du fi des. jël baaraamam teg ci dara ju ñetteel bi daal ne àllaaxira mën nañu jëm bi ku ci xam dara doo ko jëfal dara ba di ko naw ndax dara du fa doy. nga xam ne mboolem tomb yu mu daan xamal mag ñi noonu la daan mel day gàtt ànd ak xikma lool fees dell ak leer ak maanaa daan boo ko déggee rek mu mën a dugg sa xel ak sa xol mën a nekk leer boo xam daf lay jariñ. naka noonu itam yëmutoon ci tomb yooyu waaye da daan bind fu mu toll di bind di dénk mag ñi di leen dénk ay ndénkaan yoo xam ne da leen fàttali seen borom di leen gën a yéege jëmale ak seen borom subhaanahu wa taala. mën nañoo joxe ci misaal la ci ndénkaane yooyu ndénkaane ba mu bindoon te dénkoon ko sëriñ Adama Gueye. ba mu koy dénk sëriñ Adama Gueye mooy ki njëkk a jaayante ak sëriñ Tuuba ba mu koy dénk da ko waxoon ne ko haza wa ya adamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati rahmani wala takun min abri niswani. mu ne ko yow Adama Gueye yow murid bi yow mi bëgg yàlla su fekk ne dangaa bëgg am leeruk yàlla maa ngi lay dénk da nga sax ci jaamu yàlla sa borom da ngay moytandiku di jaamu jigéen ñi. daane ko kun muta'annisan bi rabbikal ajib wal tamisan ridwanahu takun najib. mu ne ko na nga nekk koo xam ne foo toll rek da ngay wéttilu ko yàlla sa borom subhanahu wa taala te foo toll itam del sàkku sa ngërëmal borom. mu ne lii de boo ko defee kon takun najib kon da nga nekk ku yeewu fa sa borom subhanahu wa taala. daan na ko wadum ala al ixlaasi wal mujahada bi nafsi dëhran fa tanaalul faida. mu ne ko na nga sax ci ixlaas te mooy di sellal say jëf looy jëf rek mu jëm yàlla rek tax subhanahu wa taala. te itam foo toll day xeex ak sa bakkan di jihaad ak sa bakkan lépp la sa borom digal lu ko sa bakkan bañ na ko forcé ba def ko lépp la sa borom tere itam lu ko sa bakkan bëgg na ko forcé ba bàyyi ko. daan na ko wala takun multafitan illa lima yajibu qalbaka ila rabbi sama. bul nekk di geestu jëm ci lu dul loo xam ne day ñor di sa xol di ko xëcc di ko jëme ci yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan. daan ne ko wa kullu ma yaxuulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafuuqu gayraka. mu ne ko lépp loo xam ne day dox sa diggante ak yàlla sa borom subhanahu wa taala loolee na ko bàyyi. daan ne ko lii ma la digal de boo ko defee kon dina nga xaw képp ku deful ne yow. daan ne ko walus bi rabbika wa mil ilayhi wattaqihi wattakkilin alayhi. mu ne ko wéerul
jëm ci sa boroom jéngal jëm ci sa boroom ragal ko te nga wakkirlu ci moom. foofu la ndénkaane bi mu dénk sëriñ Adama Gaye yem gàtt na lool waaye fees na dell ak maanaa fees na dell ak leer. mboolem ndénkaan yi mu daan dénk mag ñëpp ñi la mel. dañoo jël misaal ci ndénkaane bii rek te mooy ci ndénkaan yi nga xam ne daf ko daan bind. kon ci tënk buñ xamee tuuti rek ci diggante sëriñ Tuubaa ak boroomam ak digganteem ak sallallahu alayhi wasallam ak digganteem ak alxuraan ak digganteem ak lislaam xam tuuti itam ci yoonu bi daan teg mag ji te ma yoonu lislaam ak lixsaan yoonu liimaan ak lislaam ak lixsaan di leen tërbiye di leen tarixee di leen digal ndigali suñu borom yi di leen tere suñu borom yi di leen tërbiye di leen génn ci mboolem jikko ñaaw yi di leen tarixee di leen yéege ci mboolem jikko rafet daal di dénk ndénkaani li ma wax ci ay tomb ak yoo xam ne ay bind lay doon. loolu danañ ca xamee ne kii santaane màggalkat màggal gi mu santaane kon daray caaxaan bugg ko ci lu yàlla gërëm rek la bëgg ci santam gi ndax li mu woote sax mooy nañ ko santale suñu borom subhaanahu wa taala. sant boobu nag sëriñ Fàllu moom sëriñ Tuubaa daf ñu ciy dimbali ci xamal ñu nan lañ koy defee ndax xam nga màggal bu njëkk kenn ku nekk fa nga nekk rek foofu nga ko daan defee waaye sëriñ Fàllu moom sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a woote ngir ñëpp ñëw defee si ko ca Tuubaa. loolu en 1947 la woon. sëriñ Fàllu ba mu wootee màggal gi ci biir Tuubaa keroog ca bisu màggal ga am na benn discours bu mu defoon ci biir discours booba da caa wax ne màggal gi kat mën sa ko defee ci biir Tuubaa mu ne waaye nag bi sharti an laa yakuna fihi munkarun wala lahun wala laib bal azimuhu bi tilawati alquran wa zikrillahi tabaraka wa taala bi anwaa'ihi wa qiraati alqasaid wa itaami taami lil yataama wal masaakin wa silati rahim wa ziyarati saalihin. sëriñ Fallu nee na nii la ñu màggale nee na màggal gi mënees sa ko defee ci biir Tuubaa waaye ne nag ci kaw sartu nag buñ ci def lu yàlla tere te itam buñ ci fo daane balli fi ne azimuhu moom bis bi kat na ngeen ko màggal bi tilaawatal Qur'an ci jàng alquran wa zikrillahi tabaraka wa taala bi anwaa'ihi mooy tudd yàlla tabaraka wa taala ci mboolem xeeti tudd yàlla yëpp nag wa qiraatil qasaa'id ak jàng ay qasaa'id wa itaami taami lil yataama wal masaakin ak it di leele ñam te ñam yi ñuy leele nag sëriñ Fallu nee na nañuy fexe mooy àgg ci jirim yi ak miskiin yi te mooy ñi nga xam dañoo ñàkk te aajowoo waaye tam wa silatu rahim ak jokk mbokk wa ziyaarati saalihin ak ziyaare ñu baax ñi nga xam ne boo leen siyaaree ñu fàttali la sa borom ñu gën laa delloo ci yàlla ñu fàttali la njàngalam sëriñ Tuubaa ñu gën caa tege ngir bu ëllëgee kat nga mën a mucc mën a tax mën a dajeek gërëmal sëriñ Tuubaa. kon sëriñ Fallu nee na nii la ñu màggalee kon ñun ñëpp loolu nañ ko xam te bàyyi ko xel xam ne màggal gi ay fo ak caaxaan bukk ci te nag sëriñ bi dafa wàccoog ñun wax na sax ne man de wàccoo na maa ngi yéen ndax jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa ba fi moo tax sëriñ Bay Jaxate wax ne sëriñ bi wax na bind na def nañu gis te digle na lii moo ko war kat wàcc na musula mooy musula fa waxama gën waxi ku ne jëfama gën jëfi ku ne waaye ma gën waaye ku ne waaye ngir dëgg nag du fa koo gis ko nee fi waaye ma muy foo ko nekk fopp ma bul gëm ne koo ko waaye ma waaye ngir dëgg dootu fa foo gis ko nee fi waaye ma muy foo ko moy xumaa gama foo gis ko nee fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xumaat xaalis bu yàggee am xumaat lépp lu yàgg am xumaat xumaaga fi ruusa ko fo xànjar lu dar ci wurus asal bu ko tëgg di gis xam ne dafay nuru wurus ndëdu wurus du fo wurus lu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca bamba lu baaxul bokku ca nañ bàyyi fo jullit du fo na bamba bëgg ku ne mel yal na nu yàlla may nu mel noonu la ndax ku ne mel doo fo te doo déglu ko fa kon yàlla ñu suñu borom defal ab dégg ak topp suñu borom defal ñu tawféex mboole ñuy màggale ñëpp ñu ñaan suñu borom teg leen ci yoonu jàmm ñu dem ak jàmm di sa jàmm te màggal ci ñu ko sëriñ bu bëggee te ñu daje ceeg ngërëmam daje ceeg ngërëmal sallallahu alayhi wasallam daje ceeg ngërëmal Xaadimu Rasuul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh منها توقف عن قول وعن عمل